di gërëm ñëpp di sant ñëpp di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. moom rek xanaa alhamdulilah rabbil alamin maa ngi sant bu baax a baax a baax a baax loo waxuma la loo mënul waaye loolu sax boo amee ñoo la ca nekkal ñu la ñoo ca doy sëkk sant yàlla rek nga war a def te loolu moom am na ci kon nag yàlla gàtt noog tawfiq ban àggal ji la ci suñu yéene suul mbirum sëriñ bi rek biñ ko gisee biñ ko noppee gis ci boroom rek la nekk te lim ko doon liggéeyam bépp itam mu ngi ko tënkoon ci mu ngi ko tënkoon ci ilaahu kalimatillahi al-ulya muy yëkkati baatu suñu borom la ilaha illa allah muhammad rasulullah loolu rek la woon loolu nag nañu si yàlla àggale ban àggale ci suñu yéene ba teewe ko ba jëf ji nañ ko war a jëfee na mu gën a rafete yàlla nu yàlla gàttu nag tawfeex ban mën ko àggale foofee nag yàlla gën noo dimbali ba gën a mën a yeesal suñu jaayanteeg Sëñ Tuubaa ci liggéeyam bii nga xam ne moom la na fi bàyyil foofee nu gën fa yeesal suñu jaayante fas yéene ko taxawal ci liggéey bi suñu kem kattan lu nu mën ñu def ko ci taxawal sàmmal ko liggéeyam bi lu nu mënul nu jéem ko ba tëre alhamdulilah rabbil alamin Cheikh Bass ak sëñ Mouhamadou Mbacké ma tax wax nañ ko xanaa li ma ci gën a dolli rek ñu xam ne woo nañ ñëpp bokk jullit yëpp war nañ leen waaye nag ñu ngi ciy jiital kilifay diine yi ci nga xam ne moo ne ci réew mi loolu moom ñu ngi leen ci jiital di leen ci woo te xam ne liggéey bi lépp noo ko bokk noo ci yem képp ñoo kilifay diine yi ndax ñoom ñoo fi nekkal diine di sàmm diine te dem Sëñ Tuubaa léppam diine la léppam lislaam la kon noo ngi leen ci woo te dina xamal ne liggéey bi kat noo ko bokk noo ko bokk après wu leen ci dara kon nag il faut que ñu yëgal leen ñëpp lañ koy yëgal waaye ñoom lañ ciy jiital ku ci mën incha allah bu mu càggee nga teew fi nu joxe bis farata bu rëy boobu nga xam ne mooy bisu ajuma ji nu joxe ci li nga xam ne mooy suñu wartif yàlla nu ci yàlla yóbbu ak jàmm te yàlla gën a dimbali ban man ko gën a defe na mu gën a sell na mu gën a rafet waaw jërë ngeen jëf